C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre ñu ngi fii nag ci Daaru Karim comme ni ñu ko baaxoo defee ci bisu màggalu Cheikh Massamba Mbacké Bathie Anta Thiébo ni ñu koy dundalee saa su nekk ñu nekk fii nag kër Serigne Khafor muy borom këru ki nga xamante ni mooy soxna Mame Faty Sidy soxna Faty Guewel bis bu at mu ne ñu gis la nga ñëw fii ci kër Serigne Khafor ak soxna Faty ànd ak ñoom bis bi ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee ci bis bi ak lan nga fi dund. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu-sang yi di sant Seexul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg di ñaanal nag suñu maam ju baax ji sëñ Massamba Faty Samba Anta Thiébo Samba Anta Thiébo yal na yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant rek ndax tubaar fakàlla macha allah bés bii dadul bés bu ndaw rawatina nag sëñ Khafor mi nga xamante ne nii sëñ Massamba jur baayam sëñ Moustapha maam Aminta Amar ma ca àjjana bés bi rëy ci moom lool nag daal di ñëw nag rëyaat ci soxna Faty Sidy ndax dane bés bii ku may wuy si rek nag ma wuy si ci bés bii sama bés borom kër bu baax bii ma yàlla booleel sëñ Khafor yàlla boole ko soxna Faty mu téye soxna Faty fonk soxna Faty fonk ku soxna Faty am dañ koy ñaanal Mbàkke rek yal na gudd fan yal nañ ko fi yàgg a fekk te mu ànd ko soxna Faty Sidy mu baax mi baba di ko xari jaayal saan kumba moom sa nga jee yëri tàkk ko caam muus mu bula la daa raar ci muus yi yal na ko yàlla defal jàmm. lan nga ñu mën a wax ci jikkoy soxna Faty. déggoo li ma la wax xam nga doom bu la sa yaay juree fa mu la war a jure sa baay jur la fa mu la war a jure nga màgg xàmmee xam ka nga doon xam la nga doon doy na mu boole ca fulla ak fayda ak personnalité ak nangoo liggéey bëgg boppam fonk baayam bu baax bi Serigne Sidy la ma ko wax ca way wa fonk ndeyam ju baax ji soxna Faty Kiné Diop mu baax mi nga xamante dañ ne yaay ju baax a noppal doom waaye doom ju baax a noppal yaay yal na ko yàlla bàyyi ak Serigne Khafor soxna Faty daal fii ku fi ñëw rek jikkoo ma ko fi indi li ma ko ne léegi sañse yeeg or beeg bernde beeg lépp sa jikkoo ko gën ndax lii mu defal tey ji borom këram bii woo àdduna gépp ñu daje fi bokki boppam yi tubaar fakal la macha allah nit ku baax noonu lay def yal nañ ko fi yàgg a fekk yal na ko yàgg a def man nag moom dama koo bëgg sama xol day sama xarit ma bëgg ko ndax maamam Xaadimu Rasuul rek laa yaakaar tey ak ëllëg yal na ko yàlla defal jàmm te yàlla bàyyi ko sëñ Khafor ci dara Yonent bi barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.